ولي رادهم درا ولي كرم الجنبا أقاسني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرمني ربا رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرمني ربا بي خلقنيت اليوم عبدا لوبي قديما دواما بالذي اختاروا به خلقنيت اليوم عبدا بذكري واني يطوفنا روى النار والسبا نبس لقى لله عبدا مرتلا لذكر حكيم عن جناب الهدى سبا ارتل ما دمت حيا واكتفي دبا إلي الهداي وهو مهن وواسع له الملك ثم الحمد والآل قد سبا خرجت بفضل الله من كل باطل وفارقت تدبيري به دفع والجلبا رديت به ربا كريما مكرما وقاني الهدى والحرب والبار والتلبى جزائي على المولى بردي ذوي الفراق ولي وجه مالا بتسخيري سلبا نويت نارنا لتوبى باسمي وأودعت جسمي وأودعت القلب نويت نارنا لتوبى بإذني وأودعت جسمي وأودعت قلبا إلى الله والمختار رياجرت من مالا عبادات لزياد رب الورى الباب مرامي يؤتيني مرب مقدم خديم له ملك عوسخ والخرباء نجاتي من الأعداء والبار والبلاء غريبا وحيدا من عزيز ملا الجربان هداني تعالى بعد ما كدت هالكا بجاه الذي خسين الهجم والغربى أنادي في سر وجهل وأرتجي سلائي وإسلائي بالأهل والتربى سللت الأولى للعدا ثم كانني وكنز كتاب نبو يكسف الكربى سللت الأولى للعدا ثم كانني وكنز كتاب نبو يكسف الكربى هداني بي ربي وأهدي بنوري إذا ساء ربي سوي البعد والقربى إلهي لا تضايقني وسلما وجد بامتلال سما والتوبني تربى لك البر والبار الذي قلت له ففي البر أبن الأمن والبر من جنبا غلاب لنا غلب إلى ما يسرني وفي بصير الأحياء روى التقفير سنبا في رامي سرمدا جملة الهدى ولقيا إيالي منك يا من قد الأرباب يقلب خير منك ربي قلوبهم خليل بكل ربي ولي وسيس تفضل علي اليوم يا ربي بالمنى بفرد وفيد يخجل الوبل منسبا إليك من المختار لأجرت بالهدى وبالسنة البيضاء يا من
ليصرف كؤوس القوم والتسخني بها مواسي وأبل المسيات والعقبات ليصرف pardon auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billah. ñi ngi fii ci aéroport international Léon Mba bu Libreville ñëwoon nag teertu si ñi nga xam ni dañoo ñëw ci karawaanu Mayumba muy topp jaar-jaari Sëñ Tuubaa fii ci Gabon ñoom nag agsi nañ ci vol spécial boo xam ni muy Air Sénégal ñëw nañ léegi Libreville ci 8 heures du matin ñu war a nag agsi ci dëkk bi comité bi nga xam ne nag mooy comité d'organisation bi ñëw teertu leen fii war leen a jëlee fii yóbbu leen ci seen i dal programme bi nag ni muy demee mooy ñoom ginnaaw bu ñu leen yóbboo ci seen i dal fa ñu dal foofu lañ leen di fekk ak xéewal yi ginnaaw loolu 16 heures ci la cérémonie officielle bi am ndax retard vol bi moom moo tax 16 heures 16 heures 30 dañ leen jëli ca barab yañ dal yóbbu leen ca salle ba bu salle bi jeexee nag ñu dellu leen ñu dallu ci seen i kër ndax suba 6 heures du matin maanaam la ñu war a départ jëm Mayumba kon loolu retard vol bi moom moo ko def waaye ñoom sëñ Kàllaam mi nga xam ni moom moo nekkoon commission de transport bi Dakar nga xam moom moo affrété woon pèlerins yi andi leen fii moom mi ngi ñuy taxaw ak soxna Moussi mi nga xam ni moom mooy responsable relation extérieure u karawaanu Mayumba moom tamit mi ngi ñuy taxaw waaye ku gis ñoom sëñ Alaaj Seck fii suñu wet nga xam ni moom habité wu karawaan bi la saa su ne mu di ci ñëw kon di nga daal di xam ni kon gan ñi ñëw nañ nga gis sëñ Gilaay Toob nga gis ñoom sëñ Cheikh Omar gis ñoom sëñ Omar Dieng mi nga xam ne tamit responsable la ci caravane bi ci au niveau du Sénégal mu yore finance foofee moom sëñ Omar Dieng ak soxna maam Issa Mbacke ahlu café gis nga mbooloo mi mu àndal nekk nii am nañu bawoo Gambi ñu mel ni ñoom sëñ Alaaji Seck Gambi àndal ñu ak sëñ Moustapha Seck Gambi ñu ngi nii ñëw ci sëñ boole ak njiitul nag Mbacke Mbul moom Cheikh Mountakha Mbacke mi nga xam ne ñëw na ak sëñ Ahmadou conférencier bi ñoom bi ñu accès xam nga vol bi daal depuis bii dañ voyagé yóbbu nañ leen ña nga dal hôtel xam ngeen ne lu jiitu loolu sëñ Cheikh Khadim Fall agsi na fii Gabon barki dem ma ngi ci résidence ba ca glace kon daal mbooloo mu bari délégation bu forte boo xam ne une cinquantaine de personnes ñoom ñoo wàcc tey jii fii ci Libreville fas yéene nag topp jaar-jaar sëñ Tuubaa yooyu ci Mayumba nga xam ne sëñ bi nee woon na bañu ma ko topp samay jaar-jaar waaye loo sori doo gis mukk lu dul ndam kon jànkati xaside yi ñëw nañ borom pas-pas yi ñëw nañ commission bi teeru nañ leen xajoo nañ leen suñu xol waa Gabon gépp nag ñu fas ko yéene ànd ak moom kenn ku ne xam na ni caravane bi ren day dugg ci programme touristique bu Gabon ministre bi mi ngi ci bain de roi bi moom nga xam ne bu ñuy jaay Gabon foofu lañ koy jaayee pare suba montagne sainte ci 6 heures du matin foofu la ñuy taxaw tàggoo ak ministre bi def fa joxe fa mot de départ ñu war a jëm nag Mayumba jaar Lambaréné nga xam ne daal kon daal suba li nar a am daal signal baa ngi nii ñoom sëñ As Suukar ci communication bi ñu ngi nii sëñ Mourtala Gaye mi nga xam ne moo yor caméra bi di ko jël moom tamit nu ñu koy waxati Tawfekh Production mi ngi nii am na tamit journalistes yoo xam ne jóge nañ Sénégal représenté fi TFM ñu mel ni soxna Fatou Dieng gis nga ci ginnaaw noonu ñoom sëñ Xaasim ñoom sëñ Baddo kon daal liggéey baa ngi noonu xam naa dañuy jël rek soxna Moussi mi nga xam ne nag moom moo ñu dalal ci Gabon moom moo yor liggéey bi mu joxe ci ay baat yoo xam ne ci français la koy jox ndax lii ni ñu intéressé ni la intéressé waa réew mi ñi ngi ànd ak ministre bi nga xam ne mooy ministre des affaires étrangères nga xam ne sëñ Mountakha moo ko fi teg mu di ñu jàppale ministre de la communication tamit moom it ànd na ci ak ñun ay journalistes mettre na ko ci suñ disposition ministre de tourisme bi nga xam mooy suñu partenaire tamit yebaloon na fii directeur de cabinet moom it ñëwoon na teertu si ambassade du Sénégal noonu kon daal mbir mi ngi nii mot de bienvenue baa ngi nii soxna Moussi qu'est-ce que vous disiez selon vos parents sénégalais qui sont arrivés aujourd'hui et vous avez l'habitude de les accueillir ici. Ils sont revenus aujourd'hui plus nombreux qu'avant. Quel mot de bienvenue que vous allez leur adresser? Merci, tonton Beng. Je vous souhaite la bienvenue sur la terre de Cheikh Amadou Bamba. Amen. Soyez les bienvenus et soyez bénis. Amen. Merci. Vous l'entendez comme ça, donc soyez bienvenus. Gabon, la terre de Cheikh Ahmadou Bamba, la terre où le Cheikh Ahmadou Bamba a été exilé pendant 7 ans, 7 mois à Mayumba, à Lambaréné, là où il a dit Yassarali Mounala dans Libreville, qu'on a Libreville ngini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tawfekh Production. وسالك نار الخل لي بر ما